lan mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bésu korité rawatina su fekkente ni bés bi dafa tombé ak bésu aljuma. alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. assalaamu alaykum wa rahmatullah. aljana ngir ñëpp fukkeelu jotaay bi ak juróom-ñett. li njëkk ci mbiri mooy julli korité nekkul farata waaye dafa nekk sunna soo nga xam ne si ni sunna sunu feddali la. waaye jamono ji nga xam ne si ni weer wi feeñ na li njëkk ci mbir yi nga xam ne si ni julli bi war na cee góorgóorlu mooy di tudd yàlla naan allahu akbar ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. bi si njëkk mooy mën nga defee nii allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu. wala nga ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. fii jant bi fii weer wi feeñee ba bañuy julli mën nga kaa wax comme ni mu la soobee. ñaareelu mbir bi mooy nga génnee sa mbuurum koor. loolu moo nekk sama vidéo bu mujj bi mën nga cee delluwaat bu fekkee da ngaa soxla ay détails. ñetteelu mbir bi mooy jullik korité daa am nu mu jagoo. bi si njëkk mooy kabbar yi nga xam ne si nii imaam bi da koy def laata muy jàng fatiha. kabbar yooyu nag lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ rakka bu njëkk bi day am juróom-ñaari kabbar te doo ci boole kabbaaru takbiratul ihram bi mooy takbiratul ihram bi. ñaareelu rakka bi mooy da ngay def juróomi takbir juróomi kabbar te doo ci boole kabbar bi nga xam ne si ni moom ngay jugee. léegi nag laaj bi nga xam ne si ni mooy dafa samp mooy julli korité su fekkente ni dafa tombeek julli aljuma ndax julli aljuma gi dafay nekk loo nga xam ne si ni lu war la. bi si njëkk mooy faaw nga xam nit ki ci boppam ci ban xaala la nekk maanaam ci ban situation la nekk. su fekkente ni ko nga xam ne si ni dafa xëy dem julli korité kooku noonu bu ko neexee mu bañ a julli aljuma waaye julli tisbaar da kaa war a def loolu dafa war ci moom. ñaareelu mooy imam bi moom su fekkente ne julli korité waaye moom dafa war ci moom mu daal di taxawal aljuma gi pour ñi nga xam ne si ni bëgg nañ yiwu gën a bari. ñetteel bi mooy ki nga xam ne si ni moom julliwul korité moo xam da doon liggéey wala daa am ngànt wala leneen ak leneen kooku noonu julliwul korité kon kooku noonu julli aljuma si boppam dafay nekk lu war ci moom julli aljuma gi kenn du ko wàccee dafay war ci moom. hada wallahu alam. yàlla nañu yàlla nangul leen yàlla nañu yàlla may yu fekkee ay weeru koor yu bari assalaamu alaykum wa rahmatullah.